laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. di sant ñëpp di gërëm ñëpp xanaa bala ma wax dara may feeñal rek sama cant gu rëy gu kawe ndax liggéey bii cër bii nga xam ne jox ngeen mu ko ci yéene ji ci ñaan yi ci doyloo yi te duma ci dara ndaw rek laa ndawal sëñ bi ci yéen yoo xam ne damay jottali kàddu sëriñ bi rek di ab benn taalibe bi ci taalibe yi jottali nag ndigalu sëriñ bi bëgg nag nun taalibe bi yëpp nu jariñu ci kàddu sëriñ bi ci ndigalu sëriñ bi nu jariñu ci liggéeyal sëriñ Tuubaa ndax ab taalibe amul dara loolu liggéeyal sëriñ bi lu ab taalibe di am liggéeyal sëriñ moo nu ko may loolu kat waxtu wu ne ma di ko wax ci Cheikh Ibrahima mii ñu njëkk tudd ci liggéey bi moo jàngale woon nu ñuy liggéeyal sëriñ bi waaye bokkam ya nga xam ne ñoom la bokkaloon daara ja moo wax leen nu ñuy liggéeyal sëriñ bi teñ topp ko ca ñoo ànd liggéeyal sëriñ bi ba daara ñu ko ca taxaw la sëñ bi bëgg lépp ñu defal ko ñu jógee ci doyaat ba daara ja di dolliku ba ay daara soxki ko ca ba lépp di soxki ko ba fii nu toll junni daara am te lépp ci daara Seex Ibra yooyu la jógee ak bokkam yooyu mu bokkeeloon liggéey ba moo tax liggéey sëñ Tuubaa rek am solo te nag noonee mu barkeele ak noonee mu dolli koo mbir yëpp noonu la dolli ko te njariñul liggéey bi itam barkeb sëriñ bi nga xam ne ci moom la ñuy jariñoo boobu ba fi mu ne te di ko jariñoo booba saa di taxaw nu di ko jariñoo ba aljana loolu la itam liggéey bi rek moo nu cee mën a tax a jariñoo kon dey maa ngi yéene sama bokk taalibe bi yëpp jariñu ci liggéeyal sëriñ bi te liggéey sëriñ bi itam ñu wax ne liggéey dafa yaatu lool bari lool waaye nun nu am tafeexi ñu tànnal nu liggéey bi ci ëpp solo muy buub day am na ko léegi ci wax léegi ci Cheikh Moustapha nu mu ko daan defee waaye sëñ bi ci boppam moo la nekk njaareem wax na sama dëkk ba de Touba ku ma fa seetalal ab xasab ma warul la kër ci àjjana seetal ab xasab nag yomb na lool ñu wax ne Cheikh Moustapha daana toog ñu wax ci mbuubum Touba li ko wër lépp da koy ñaddi bu ko def ci ay poosam xam li ci njariñul seetal Touba la sëriñ Muntaxa toogoon fii nenu sëriñ Touba seetal Touba ñett ci la gën a gaawee set ci bàkkaar ak sam xel set sam xol sell ci seetal Touba la gën a gaawee kon nag loolu yi lépp noonu nag dañuy amaat tafeex yi féetewoo mbale mi te sëñ Muntaxa wax na ay yoon ne ma liggéey bi na ngeen ko fonk ndax ñëpp ko bokk te yéen la ko yàlla séddee yéen la ko sëriñ bi séddee kon ñi séddoo mbale mi nan xam ne dañ doon tànnal ab cër te sëñ Muntaxa at mi nga xamee na ko sëñ Mamadou Lamine Bara njëkk a wax daan xëy këram laxasaay ñoo toog ci kër sëñ Tuubaa gii yebal nu ca waar wa ku ñëw mën a demal ca waar wa Cheikh Mbacke nga ca waar wa ak Baye Faale ak taalibe yëpp ña nga ca waar wa moom fii ci kër gi lan laxasaay toog ba mbale mi àgg te déwén sa la ko sëñ Bara wax ne ko liggéey bi te na ko Cheikh Bass téel ndax métti na ci mag ci la Cheikh Bass waxee sëñ Mountakha ne ko kon wutal ma ñu ma àndal bu ca ko sëñ Mountakha wax ne ko Cheikh Mbacke laa lay booleel mu jiitu ci ña ngay àndal kon man sama cant gi ma doon wax am na fa mu tàmbali waaye amu fa mu yem li ci war ci cant awma ko kon sant naa bu baax ñu baax ñi sant naa bu baax kilifa yi waaye sant naa bokki taalibe yi ndax ni ñu sawaree ànd ak man ci liggéey bi loolu de lu ma taalibe yi beral la ma sant cant gu rëy ndax sëñ Abdou Hakim dañoo nekk ci Xelkom mu ne ma sa bokki taalibe yi day biig lañu wàcc bëggoon nañ nga mel na ni bëggoon nañ nga fekk leen fa de mel na ni it bëggoon nañoo ànd ak yow ab liggéey na nga xam ne sawar nañoo ànd ak yow ab liggéey waaye na nga doon doxee bañ sawar ànd ak yow xamal ne mooy doxeen ma jëmee ko kanam loolu moo amaat ci lii rek sant naa lool te fetli sama laxasaay fetli sama laxasaay fetli sama cofeel fetli sama jàpp ci taalibe bi yëpp fas yéene ànd ak ñoom taalibe bi yëpp
doon liggéeyal sëriñ loolu rek laa doon njëkkee léegi bu ñëwee ci biir liggéey bi nag li sëriñ Naam Sox da wax noonu rek la demee liggéey bi dafa fekk ne liggéey sëriñ Tuubaa dafa yaatu te son liggéey bi di ca raw wax naa ne li ci gën a jàmp rek ñetti liggéey la mooy buub ak jëmbati garab ak seker ci ay canal loolu dafa ajeo nas ko waxtaane ko ba teg ko ci yoon nas ko waxtaane ko nag moo indi jataay yëpp loolu itam fekk na ñu waxoon ne bisub dibéer la ñëmbat garab yi wax naa fii keroog ne yaari yëpp tax na dibéer yi ñu jàpp ne kon mbale mi dañ ko ci tàmbali ndax dañoo tàmmoon benn panu safar ñu bari gis ne benn panu safar talaata dama la àllarba te ku baax waxoon ma ne ma mbale mi na ngeen di wattandiku tàmbali ko bisu àllarba ndax kii ngeen koy defal day taamu ngutoon ñu buubal ko àllarba wala gaaw kon na nga fexe wattandiku ñu tàmbali ko ci àllarba wala gaaw ba ma noppi Cheikh Bassoum sëñ Abdou Khadir waxoon ma ne ma daa bëgg Baay Faal yi ñëw ci ñëmar li dibéer ma xam ne nag Baay Faal yi itam mënuñoo woote dibéer ñuy ñibbi altine ñu woowaat leen talaata loolu nag kon nañ jàpp dibéer ne la liggéey bépp di tàmbali ñëpp ñëw ci liggéey bi buñ tàmbalee dibéer altine talaata àllarba alxames ba liggéey bi àgg rek sëñ Fallou Fall doon daan wax ne liggéey bi amuñu waxtu ndax jëmunu fenn fu liggéey ba liggéey bi àgg rek ban ko tàmbalee ba liggéey bi àgg rek ñu ne nag kon gannaaw demee na noonu kenn ku nekk am na fu ñu la daan wax nga tàmbalee fa booy liggéey ndax zone yi kilifa gu nekk am na foo xam ne fa ngay tàmbalee liggéey fii ci Daaru Xudoos ci garab yi ci buntu kër Sëñ Cheikh sa ci jumaa ji ñi ñu doon tudd ñëpp fa la ñuy tàmbalee ci zone boobu àlla ña jiite zone bi nga xam ne mooy zone bi sëñ Mourtala jiite ma nga ci tàmbalee ci ay béyti jëm kër Sëñ Souhaïbou fa la sëñ Mourtala si daan nekk ak waa Mbàkke ak waa Mesare ak ñu demee na ñoom zone bu sëñ ñang bi ñoo daan tàmbalee fii ci Daaru Minam ñu waa kër Seex Adama Ba ak waa kër Seex bu Baabu ak soppee sëñ Basiiru ñëpp dugg ci wuti corniche ba sëñ Fallou Fall nag moo daan tàmbalee ci kër sëñ Ablaat gii jëm ca marché ba loolu laa waxoon seen ni mu wax leen ko sëñ Fallou Fall nag dañoo am ndigalul waa kër Seex Ibra yëpp dem ci njëmbat la buñ ci jógee ñëw nu ana mbale mi ginnaaw nag sëñ Fallou Fall ndigalam mooy dem ca mbale ma te marché bi moo ko daan bale te amuñu yenn kuréel yi fi daan dugg kon dañuy xam ne boo demee ca njëmbat la dibéer bu altine lay ñëw ci marché bi kon ñu xam ne ñaari fan yëpp marché bi dañ koy tëj mooy tax mën a set ndax dibéer bu ñu àggaloon ca njëmbat la jant sowut dañuy del si ci marché bi tam wàcc fi ko fi bu dibéer bu gaaw altine ñu àggale ko bu fekkee dañoo ne ca njëmbat la jant bi soyit bu dibéer dañ ñëw fi tàmbali bu altine ñëw fi tàmbali kon loolu leer na mooy li seeni doon wax ñu xam ne tëjlu marché bi fan yëpp booba ñuy noppee bale métti na ci dëkk bi ndax mënuñoo ñàkk lekk mënuñu ñàkk naan mënuñu ñàkk yëngu waaye nag ñaari fan li dugal benn fan dugal la ñaari fan nañ dugg ñaari fan denc ko bu ñu tëjee dibéer ak alterné ñu dugal leen bu alterné bu fi ñu noppee bu marché bi setee ñu tàmbali ñu ubbiwaat ko noonu ñu wéyal suñu liggéey kon sëñ Daam jërëjëf leeral nañ Baay Faal yëpp lañ dem ci njëmbat la ñun ñëpp kenn ku ne fa nga daan tàmbalee alterné dibéer nga tàmbalee fa buñ noppee ndax daan ko liggéey buñ noppee ci njëmbat la ñëw ci liggéey bi ndax liggéey bi ni mu daan at yi ni muy demee dañuy liggéey ñetti fan ñeenteel ba ju dem bàqeya kon mel ne buñ liggéeyee dibéer alterné talaata bu àllarba ñu dem bàqeya buñ jógee bàqeya buñ ñëwee bu alxames dañ ciy delluwaat ci waar bi boo àggee foofu àggee nañu yeewi ko waaye ba la na yeewi ko daag sëñ Fallou Fall loolu la wax ne bon sàkk waxtu yeewi ko bon sàkk bisub yeewi ko mi ngi aju ci mu àgg kon ñëpp xam ne bu ñu ñëwee itam dañ ciy nekk ba mu àgg rek léegi nag loolu la ñuy def kon nañ ko xamee noonu
ne leer nañ waa kër Cheikh Ibra yëpp ñëpp dañuy dem ci ñëmbat la dibéer bu ñu demee dibéer la ñuy def la bu àggee jant soowut dañuy dellu ci mare bi bu jant soo bu ñu ñëw xëy alterné dañuy ñëw ci mare bi sëñ Fallou nag maa dem ci marché bi ni si sëñ Sandiga la ndugi xayeera kër sëñ Amdi Modou Mbaye ak kër sëñ Assane ak kër sëñ Ablaye ñëpp ci biir Madiana lañ naan nekk ak ci corniche bi wuti maaree foofu la ñaa nekk ba tey foofu la ñuy nekk waa kër sëñ Mortal yi itam ñoo ànd ak waa ñoo doon ànd ak waa kër sëñ Cheikh Fall ba ne ak sëñ waa kër sëñ Ali Fall Mawor ñu dugg biir xayeera jiitu ko lépp wuti corniche ba loolu nag waaye ba lu ñu kuy yuyoo Fall moom bala ngaa dem ci fa nga daan balee da ngay dem ci ñëmal la ba noppi bu ñëmal la àggee nag bu ñëwee ku ci nekk fa nga daan dem nga xam ne foofu ngay wuti loo fekk ñu defal la ko fa ñu dañ nga xam ne nga tàmmalil nga wéyal ko ba lépp àgg noonu la leer nañ kon sérieux li nga doon wax mooy nañ xam ne marché bi ñaari fan yëpp la ñu koy tëj ndax xam sëñ Fallou koy seetal te sëñ Fallou xamul ren di ci ñëw te bu nappee ci nañ koy defloo muy garab yi dañuy ñëw ba muy set ci biir loolu tam maa ngi lay li nga waxoon ci cant gi waa marché bi ci kuréel yooyu nga wax kuréel yëpp fekk nañu ma fii waa réseau bi ñëw nañu fii wax jaayante ci fa seen yi gën a jàpp ci liggéey bi ne ko ambulant yi defee galas ñoom moom waa unisi moom yàgg nañu ma fekk ci kër sëñ Touba ak li ñuy jàppe ci liggéey bi ak fekk ngeen nekk fa bu sëñ Fallou ñëwee fekk leen fa ñu setal marché ba mu set wecc yéen sëñ Mbaye Sarr sëñ Modou Mbacké mii yéen leen naan taxaw di leen mag ña nga xam ne ñooy manqué li bi marché bi ba lépp aw yoon loolu noo ngi leen ci sant leen ci gërëm leen xamal ne na nga wax kër yooyu yëpp ne leen noo ngi leen tal loxo noo ngi leen déglu nan ànd liggéeyal sëñ bi ndax buñ sañoon bokk jariñoo rek te dégg sëñ bi rek jariñ rek la ni noonu nag laay sant sama bokk yi jàll léegi muy kër sëñ Mati Ba Silla ak kër sëñ Rijaal seen wax ji rafet na lool te jot na sëkk te loolu bettuma fa ndax ci kër yi dafa faa dëkk am fa cër bu rëy lu ànd ak ñoom ci yëpp ànd ak jëwri yi ñi fa nekk itam di saxee xarit waaye parce que ba mag newoon ca mag ña moo ne ci ñoom naka noonu kër sëñ Daaru Asan parce que ba newoon ca mag ña moo ne ci ñoom noonu la ñuy ànd ak ñun ci liggéey bi noonu la ñuy taxaw di seen mbooloo mépp génn ñu ne ci liggéey ba liggéey bi àgg kon ni ñu ko doon waxee itam seexi sëñ Tuubaa yëpp itam ni ma woo kër yooyu na leen tale loxo kër sëñ Masamba Diop kër sëñ Ibra Sarr Njaañ kër sëñ Ibrahima Diop Massar ak kër yi seex yëpp noonu naa leen woo ndax kër seex Xaadim wax naan ak kër seex Mbaabu ñoom naka jekk nu ngi koy ànd ci daaru Minam ji sëñ Mortalaay si ni mu ko waxee waa kër sëñ Mor Xaare waa kër sëñ Malick noo koy ànd naka jekk ñu ànd ak sëñ Mortalaay mi kon nag kër yi sëñ Tuubaa yëpp seex yi sëñ Tuubaa yëpp ñu du woowuma kenn bàyyi kenn ñëpp noo bokk liggéey bi ndax ñëpp laa yéen njariñ li kon nag bu ma seyoon ñëpp nekk ci te ñëpp it yàlla dogal na kër gu ci nekk am naa fay wëllëre am naa fay xarit am naa fay àndandoo yoo xam ne dañoo ànd ngir sëñ Touba ànd ci liggéey bi sëñ Touba bi kon liggéey bi itam maa ngi sàkku ñëpp ñëwaat ci dëkk yi nga xam ne ñooy dëkk yi aju ci fii ci aju ci Touba tam te dëkk sëñ Touba noonu it na la ko waxee keroog jokkoo dama ak ñoom ñëpp bi ñoo xëy bi ma xëyee la yónnee ci sëñ Cheikh Ismaïla muy xalifa Mahamad Diarra ne ko Mbacké Xewar ak Mesare na fa kàddoom dem ndax mooy kilifa mooy borom dëkk yi waaye wax na ko ne wax na ndawle ne ko bu xëyee keroog rek ci suba sa dana yónnee Mesare buñ ñëwee ñu ànd liggéey bi gaaru ma si léegi laa taxawaate sëñ Bass téléphone ndax da woon bii laa ko woon ne ko kon ma xalak sëñ Bass wax gone yi nga xam ne ñooy jiitu ak ñi yore daayira yi ci Darou Mouhty ak ñi yore garage bi ci oto yi bañ wax kañ li ñuy ñëw ak li ñuy ñëwee bu wax nañ ci ba dënk kon waajtaay waa ngi noonu maire bi itam sëñ Issa Mbacké léegi la fi jóge mooy sama ndaw ci ñoom ama ab laat ka lam wax ne lam daan def ci carburant dana ko defar na mu ko daan defee kon loolu itam leeral nañ barab yëpp daal soññ nañ ñëpp te ñëpp façon nañ noo ngi gën a rafet ñort ci ne lu mu masaan gën a yombe dana ni gën a yombe
am na ñaari cant yu ma waxoon keroog dinaa ko waxaat muy ci atu zone 7 UGC gi Papa Ndiaye mi jiite ndax ci dëkk bi ku ne xam na ne seen positif ak seen taxawaay dolli ko ne ba Papa Ndiaye mii tëral na ko noo xam ne daaw ni demee ba quartier bu nekk am na bis boo xam ne bu bis boobaa seen oto dana dem seen mbooloo dana fa dem dañu fay yenn ba ngoon ba tax na gàttal nañ na fa bu baax a baax a baax maa ngi leen sant waaye sëñ bi ñuy liggéeyal mi ngi leen gis si ma leen di fay Touba Ca Kanam itam tàmmale woon nañ mbale mi am nañ ay fan yu noo xam ne doon nañ ko dox di ci yeble ay oto ki peel ñuy tibb ay sën loolu itam dañ ñuy gàttandoo nu di leen gàttandoo ndox noo bokk liggéey bi bokk dëkk bi bokk yoon wi léegi laa ko mujjee wax ñoom bi ma jotee sëñ Abibu jot sëñ Ablaat Abibu jot sëñ Mamoor ngir ab carrière bu ma doon wax ak ñoom fu ñuy jëlee ci suuf ndax ñii waa Ecotra yi nga xam ne fa lañ yenn Ablaye si la daan def bu male bi ñëwee mu yebal waa këram maté ne nañ arrêté sàncam yëpp oto yëpp ñëw bu ñëwee ñii ni ci male mi bu male mi jegee ñu jeexee ñu toogaat fa ñaari ay bis di ma nga ndox ak sëgg suuf moo taxoon ma wax waa Touba Ca Kanam seen carrière ba ñu am ñu dem ci bu fa waaye loolu ma sëñ Abibu tontu loolu sëñ Maamar tontu loolu sëñ tontu loolu ne ma loolu moom jël woon tàggoo ndax benn liggéey la lépp ci dëkk bi la jëm si lépp sëñ Touba ko moom kon carrière ba noonu loo fa soxla jël ko loolu itam maa ngi leen ko seeral lu ñu yombalal liggéey bi la kon nag maa ngi santaan ñëpp di gërëmaan ñëpp di ko tàmbalee ci soxna Astu sama non dama koy wax ne ko fi ma sama waajur waroon féete ci liggéey bi nga war a wéeru ci moom ba mën a liggéeyal sëñ Touba moom ma fa féete moom ànd ak man dama ci taxaw dama ci wettili dama ci jàppale ak liggéey bi sëñ Touba ba may nekk nag loolu léegi kon faaw ma leeral ko taalibe faaw ma leeral ko ñëpp kon na ngi sañ ñëwaat ñëpp di santaan ñëpp gis naa Modou Abib Diop léegi mu yegg ci fekk na may jël kàddu gi jërëtu ko ndax waxoon naa ko ne ko nañu wax ci seeni groupe ci soññee am na ko wax léegi ne Gora Fall mi nga doon ñëw waaye Gora ñëwoon na bis ànd ak mu day fekk fa ma toog soññe naa ko la li nga xam ne moom la Pape Seck wex ci soññe gi ci transport bi moom dégg naa ko waaye noonu rek la demee dégg moom kenn ko ne da ngaa jàpp ne yow rek la sëñ mi defal sëñ Touba nag mu mel noonu moom moo liggéey bu rëy boo xam ne kenn ko ne ba nga jotee sa wàll da ngaa defee ne yow rek la ko defal kon nag bu kenn ko ne defee loolu kenn ko ne jàpp ne yaa war a jiit ñi njigóolal sëriñ bi lu ñuy defal sëriñ bi lu leen dana yomb li ñu ci xamee kat Baye Fall yi ñu tàkku ba lu ñuy deflu ne Baye Fall ñoo ko war def Baye Fall dañoo xam leen sëriñ bi defal rek ñun ñëpp a ko xam war a xam nag ba ñu xam ne doon nuñ suñu bopp dara mën loolu suñu bopp dara itam lépp sëriñ bee nu moom nu mënal dara ñu jox ko lépp kon bu sëñ bi soxlaa buñ soxlaati ndax buñ ko defee buñ defee bëggu sëñ bi rek am sunu am leen bëgg kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu laa ilaha illallah laa ilaha illallah